Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Son Excellence Monsieur le Président, maam Thierno Mbacke Darou Manane may wax ak yow. ma ne soxla instant lool ci waxtaanu jàmm ndax réew mi kat àddina waxtaane te mënuma laa jot téléphone te man li ma wax ci téléphone bu fekkee ñor na nag nu gis bu ñorul nga bàyyi. ma ne soxla instant lool ci waxtaanu jàmm ndax réew mi kat àddina waxtaane te mënuma laa jot téléphone te man li ma wax ci téléphone bu fekkee ñor na nag nu gis bu ñorul nga bàyyi. bu fekkee ñor na nag nu gis bu ñorul nga bàyyi. waaye nag bu ëllëgee nga xam ne loolu doon xamal naa ko ma waxoon naa ko loolu doon te waxtaan jot na sëkk te li ma ngi yàqu te waxtaan jot na sëkk te li ma ngi yàqu te waxtaan jot na sëkk te li ma ngi yàqu wasalaam.